ñu duppee ko maam Thierno Ibrahima Kane mi nga xam ne moo yeesaloon wirdu xaadir yi ci Mamour Anta Sali maam Thierno Ibra Faty mi nga gën a jamono alxames fukki fan ak juróom ci weeru gàmm atum 1283 ci hijriya tamu yamoo ak 1863 fële ca Poroxaan maam Thierno Ibra Faty waajuram mu jigéen soxna Faty Issa Diop waajuram mu góor di sëñ Mamour Anta Sali maam Thierno Ibra Faty di rakk ci Cheikhuna Ahmadul Khadim mi nga xam ne moo ko jàngal yar ko jàngal ko xam-xam ñaari yoon rek la mës a génn ci loxoom te keroog mooy bi muy jàng ci sëriñ Xaadim Jaxate Kala ak sëriñ Biram Jaxate maam Thierno Ibra Faty di woon ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wóolu lool atum 1895 bi muy dem ci exil ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi ti mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel maam Thierno Ibra Faty liggéey ci liggéey bu am solo lool yar leen yor leen jàngal leen bañ na nër waaye maam Thierno Ibra Faty it di woon ku ñëpp ràññee ci jom fulla fit ak ngor maam Thierno Ibra Faty sanc dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Moxti di fa wéetal boroomam di fa mottale liggéey bi nga xamante ni ko magam ju baax ji daan tàmbale na ko muy yare jàngale ci himma maam Thierno Ibra Faty di woon ku ñëpp xam ci ngoram ci jomam ci fullaam ci faydaam maam Thierno Ibra Faty di ko ragal yàlla waaye di ko liggéeyal yàlla maam Thierno Ibra Faty mu ngi génn jamono atum 1943 fële ca Daaru Musti ñu denc ko Daaru Musti maam Thierno Ibra Faty yàlla ñu ko saa borom fayal